Final. Mi ngi yanké enki. Xol instant bi yegoutou ni sax da nga wo. Mi ngi neex, mi ngi fexal sa xol. Digul fa, digul fa. Bismillah. Na Allah la. Ton li nga ro ko mo ne final mo dugg fa music. Hey, Yalla mu Yalla djegal. Sendom ko mo top top nga sa musiba man ak yeen ba bañu jël seeni ruh doomu adam da ngay xol beus bu ne lo xamé amna ci yow jeexatal nga nek ci rawatina ci wéru koor nek wéru sel wéru alquran sa yo len yaakar ni setan mi ngi len ni bëgg am ya ngeen ni bëgg reer delu len ci alquran alquran kat da di lo xamé sétane ñëmé wu sa yo ko tuddé diko jàng rek da lay daw n'oublions jamais la clé reste la positivité soyons restons et demeurons toujours positifs aux bonnes intentions les bonnes actions